wala day wax ne xool boobu bu feesee day bëgg am lu mel moo ma dal sax kanam macha allah gis nga maa ngi koy wax defe naa fukki at yi ma koy wax waaye yàq baaxul daal surtout nag yàq bu ñu organisé waaw waaw yàq baaxul baaxul de te itam kilifa def di wàññi dara nañ am kilifa sëñ Ablaye sama wax mu ne ma kilifa ci kër bu la yàlla joxee man-man bés bu nekk nga jox ko million te bu waxee doo def mun a million ba du ko neex kilifa boo gis baatam moo ko gën a la ca des ko defee maa ngi koy wax ci bi ñuy tàggu ci bésu Kumba Njaay melaw laaye piir bëggante la bëggante gaay yi nañu bëggante waaye nag bu seen ñëw amee cër mën na daj njaga saa am cër mën na daj idda am cër mën na daj te baaxul maa ngi koy wax xam nga fu muy mujjee seetal ba sëriñ di wër lay mujjee te bal ma tànk bi def nga defee ngeen yor suuf si di bay sànni te yàlla na buur a bëri nga bañ danañ suur rëdd ci sa kaw Seydina Limaamu alayhi salaam dafa tudde Yaasin tudde Taalix tudde Rasulullah Yaasin bu mag bi daan jàng Yaasin bii ngeen di jàng rek ñaan bu ñu nee Yaasin dañu naan sallallahu alayhi wa sallam ba juróom-ñaari kalima wala juróom fukk wala juróom-ñaar fukk wala 700 yi ñuy door a continuer mais Yaasin sallallahu alayhi wa sallam lañ ci daan teg Yaasin ci turu Muhammad bu ko defee li ñuy tudde ci wàllu mat bii may wax tudde ko ak supérieur wala yu nit bu Yaasin égal 310 Taalix égal 310 boo dindee article alif ba pa moo Yaasin ñoo toll nga jël Nasrullah égal 310 gis nga boo xamee lii may wax da ngay xam ne ñàkk jàng yi ma teg benn jàng la kenn kii ci kaw bàyyi lay mooy Yaasin mooy Taalix mooy Nasrullah léegi ba mu dee Yaasin di Taalix di Nasrullah manul weesu bàyyi lay taxaw ci Yoof ni lu ma leen digal ci mbir moo ko soxla wala jëf nee na ba soobee ma borom ca seen kanam laay nekk du ngeen ma dab xool leen ma ca roy may wax ni wax bii man gisuma kenn ni ci àdduna ku ko wax dëgg yàlla du wàllu du philosophe du keneen bàyyi rek a taxaw fii ne maa amal lépp nee na lu ngeen mën a def du ngeen mën a kon lu moo imaam bi da ngay comprendre ci wax boobu
l'islam yi toll ci yëngu xeex du dara problème sous-développement problème sous-développement ma leen di wax loo xam ne xam nañ ko lu tax man problème sous-développement dama la xalaat nag bi ngay jël étant un Sénégalais bu xam dëkk bi nga mën a tegu ci élément boobu analyser la ko des mooy xale yi ne Barzak wala Barcelone wala Bata suñu demee ba nit ki géej gi dee jaaral ko bakkanam ndax ñàkk bu mu am ci leen phénomène boobu ngay xool xam ne dal la ñeneen feneen ñooñu ku mel ni man moo ñëw ne rek dama bëgg nga bokk ci sama groupe xeex ci turu l'islam su xeex bi jeexee bu ñu jëlee nguur di nga am nangam li ma lay jox nag mu ngi nii mu doon ay milliards wala ay millions ñu ne la boo demee déglu si yàlla moom soo demee des sa njaboot boo ko moom bari na ñoo xam ne moo tax ñu ne ci àll di jeex salaam ne al amru irtisaaqi problème partenariat de problème diine l'islam bu fekkoon ne bàyyi laay wax def nañ si na ñoo wali salaam dafa ñëw ne si kat leen fi kulli makaan fi inna al-amaakin tashhadu yawma al-qiyaama ne si kat leen ndax bëri bi kenn si kat yawma al-qiyaama dañ lay def moom ne bu ngeen toogee si kat leen non bu ngeen taxawee si kat leen su ngeen toogee si kat leen bu ngeen tëddee si kat leen xoolal bàyyi ay bàyyiwul bërëb bàyyiwul position boobu ñu si kat loolu mais nag si kat bi bàyyi gaa ñi daf leen di taw ci mooy lii ñuy def daje di wax laa ilaaha illallaah déedéet kaxaay wax moom nga xam ne foofu la yem mais dafay xel gis nga daara jóg génn soo ko paree am na ñu fa génn xam ko loo xamul wala ñu génn daara jàpp si laa ilaaha illallaah wax la mais itam comportement la ba pare ay clé de réflexion ou ay formule yu nam lan la bàyyi la dara yéen xam ngeen ne lii may wax xaw ngeen daa wax du tey ba mu ñëwaat tafakkaru tafakkuru saatin xayrun min ibadati sana benn jëmmoon yi am na ko toog ne la watu daal ñu ciy waxtaan Imam Ghazali dafa wax waxu yonent bi ne boo amee at di jaamu yàlla façon boo ko defee nee na benn heure ou benn saa ou benn instant de réflexion ou de méditation moo gën sa junne ak da ngay jaamu yàlla man di posé benn problème ndax nit ki mën na méditer ci li ko wër environnement bi tax xamoo kii xamoo nag xamoo courant mooy li ñu naan médité woon da ngay seetaan bàyyi na loolu la ñu leen ci baax mooy diine pire bàyyi na lu ñu defee na foofa mooy dem ci pire sëñ Ablaye daan na wax moom suñu bàyyi daan di wax kurus bu gudd kër ga ba ñàkk nga yor ko douze mille laa yor ak daa ko gis ba pare sa xol setul bàyyi ko moo ko tëdd bu mu weex moo sol waaye nag sama xol bi weex la ni sama mbubb bi weex gaa yi ndax suñu xol weex na yére yi ñu sol sori bu yéree def ci laaj yi nii la jublu léegi par mois nawet bi fi ñëw am côté bu nawet bi baax am côté bu mu baaxul bi koor yi
ñëwee nawet boobu feeñ ci julli gi ca Yoff ña seen nawet baax jënd ay yére ba sol ay man julli si am loo xam ne lu ñu sol sax amuñu ko dañu law dara xalaat yi tekki na bi ñu ñëwee ba bàyyi Yàlla alayhi salaam ñëw ci jullikaay bi Yoff ba ñu demee ba war a taxawal julli bàyyi yi dafa taxawal mbooloo lépp kenn xamul mooy xool sax diw kenn demal si gannaaw diw kaay diw kenn diw kaay rek sax bi xool am na solo ay manqué bàyyi lay simbi seeni manqué seddale ko defe des summi doxal kii summi doxal kii ba équilibré njaboot keroog mag bu déedéet sëñ Matar loolu dafa bàyyi ak manto ne ko doon am comme bu jóg bu maandu la Matar mu ne ko mu ne ko yow maan yeeyoo sol manto daal la mag rek maa ngi leen di ñaan bu déwénee bu muy jullisee di kuy ñëw solol lu leen ndax déséquilibre bi am sur le plan social ñun niwale ko amee gars yi waxuma yéen est-ce que philosophie yi mu nga waxuma ngeen dem suñu seen yére yi man damaa gëm nit ki di def lu mu gëm waaye itam looy def nga xam ko dañu toog mënuñ ci papara keroog man bokk na ci li ma tax ma ragal kii seen i doom dafa nuyu bàyyi ak kenn moom bi ma koy nuyu seen i doom ba jàng ma daw ñuy papara mu daal di dama xalaat koo tudd du aw tur mu jël lépp daal di dama waxuma seen i taw mu daw sama mag waaye sama bàyyi seen i taw damay fàttali te fi jàpp fay bi ñu ñëwee am ku ñëw nuyu papa dafa màgg leen ci am na mais maa ngi toog papa daan téléphone lu jiitu ba expliqué papa daan di jokkoo ak seen Ablaye léegi diw ñu ñëw nangam luy yàq si la lay wax bind naa kii wallahi wa taala ah moi aussi sama papa de la sa bàyyi daal di jokkoo nañu ma ne ko téléphone ma ne ko téléphone yàlla gën a gaaw nee na ma diw ñu ñëw de waaye naa daw lay wax gaa bi toog 10 minutes waa jàpp si wax la ko papa li papa daal la son papa mu wax ko mu si Ibrahima ci kaw génn bu ko defee yàgg naa leen di leen wax ni xëy na xam laay nee na bàyyi naa fi yoo xam ne ku ci topp jàpp ci bu ëllëgee yow ma xiyam àjjana rek a jëm alxuraan sunna ak njabootam ñii nag bu fekkee ne gëm ñu nit bàyyi naa ne moo yore te dañuy gëm ñi nee na sama njaboot ñooy safinatu nuux xadiis yu wér la yu wér du xuraaf bàyyi naa alayhi salaam nee na ngorom la bu ne dina tax ba mu des sama bos nga wax ni tak eblo la te des moo doo ci wax sax wala may ci soxla la te des moo ko nee na goro bu ne day jeex ba mu des sama bos man dama wax sama bos bu ko defee nag ku la daanante ni mel ni da ngay góor dama woo benn soxla ci suba bi may ñëw mu ne ma su ñu xew la tey man ma tàmbali leen fi ñu jëm mu ne ma man de sama dundee bariwul man naa waaye man ma seet naa ko sama seet waaw mu ne ma moom anti war nañ koy jàng yi fii mu ne ma fii la fekk maam seet waaw ma ne naa mu ne ma falaa ko fekk mu toog waaye léeg-léeg dafay jàjj mbooloo moo tax mooy jullit dégg
des mu ne ma waaye mooy ko Doudou Laye Seny mu ne ma boobu mu ne ma Doudou Laye man yaa xam si mu ne ko wax mu ne ma xam ñu daan fay wu jot mu ne ma déedéet mu ne ma fi muy jàppe ndox oto la daan jàppe ndox boobu ma ne naa mu ne ma ci sama kanam la daan def da ngay def Doudou yàlla xam ne li may wax léegi ci moom mënatu woon ànd moo parce que nag xam naa dañu am bés mu jote ak bàyyi woon ñu tey muy libaas julli si takkusaan bàyyi boobu xool ma xam ne libaas bi si la takkusaan du dugg ci jàkk ji bàyyi ba ilimaan ne allahu akbar xam bàyyi waa ne si sàpp bu mujj bi laa ne mu ne allahu akbar doo bi ñëw ne nopp bi tëdd rek kër gi boo ko saan gis papa loolu sax bu wóobee rek day dem daw dugg ci kër gi tuuti bàyyi waa ne papa ci ñëw fekk sa moom ay seen doom ñëw ñëw dugg mu naan xam di màtt yu tax loolu toog rek ba yàgg dugg dellu si bàyyi waa ne dellu si ak du ñàkk ñu xëy di ko waxtaan son papa ne tekk di ñu déglu ba yàgg mu ne wax xam nga lu tax waa rek loolu du ñu jubóo mën a daal mu ne ma dañoo tolloo biddeewu wilaaya mu ne ma ci may fan lay branché ci yàlla wala mu ne ma benn crise mu ne ma moo tax seen jataay bu sotti lan ngay xamul ci bàyyi waay yenoon diis du ko yóbbu ak tay suuf ñu bëri defe ne moom it dafa dox may tëj ci ma wax ci lii may bëgg a wax Moussa dafa am bekkoor ci Égypte mu dajale ne mu yaakaar ne ñuy nitu yàlla yi ñu ñaan yàlla ba tas yàlla ne diglee ni ne Moussa maa bañ mayu ma ko wax taw ma Jibril ne wax ko mu ne ko sañ na ko waaye na ma wax lu tax yàlla ne diglee ne Moussa fii li ko kenn nit rek la mën a àndal ñaan mën na mu ñaan Moussa la ko tas mu bi ko waxee turuwaay nekk waaj bu yoon jotee dof di ca marché di daxante xale yi kooku mooy wàll yi mu mën kën nëwi ci dëkk bi te kenn xamul mais Moussa état yooyu nga xamul la mu ne ko kooku bu ma doon jëm ma yàlla mooy koo xam ne su ma waxee sama bëñ génn ma reetaan ma teg Moussa xëy rek dem ci marché bi toog ba yàgg mu naan wàññi moom baax na lu ñëw ba yàgg rek mu dégg xale yi toog yaa woo xam xale yi sànni xeer woo mu xool gis ponkal bi di seen dégg daal Moussa ñëw na la ko tudd tur yi mu taxaw da koy wax yaa ñàkk a tege koo ma xam Moussa dete nang mu nekk sutural ñu daal di ànd dem ci dex bi Moussa mu ne Moussa man Moussa wax waxi sax mu ne ko léegi yàlla xam ku nekk léegi xaaral dindi muus bi soo ñëwee def bu fekkee dugg na ci dex bi sax bu ma seet solo daal di kàppal bu ñu ñaan làkk daal ne yàlla dafa wax yow yàlla xanaa sa doole ji nga am dafa wàññi bëgg a mottali ko ci nit ñi yaa ne woon lu ne ci yow ay trésor la ay magasin xanaa ndox moo yoroon rek du jeex dafay wàññi ko moo tax nga ñu defoon yàlla yaa ne woon kenn dooroo ëllëg xanaa gaa yi dafa am ay tëj fa li ma mën a jaar ëllëg rëcc la moo tax nga bëgg leen moo tey waaye yàlla baal ñu waay gis nga bi mu jullee ci xëy xol falaay maamu gaa yi fukki yoon la wax salaat bi ba ñu mag ñi wax dañ moo wax ne église ci wax pour yàlla man ko duma dafa fexe ba dindi sàmm bu ko dindi salaat ba ci boppam nuñ ko dindee mu ne wax mag ñi ñoo ma
Moussa la dajale Moussa sëñ muy Seydina Ahmad Allah wasal leen ay salaat rek mu def ko fukk la bi mu paree di sol yére dafa kaw ba ñu defee ne dañuy la ko Moussa ma jàngal ko fii góor gi tànn Baye Talla bu gën a dund ci jàkka bu ñu la bokk dina ko répété ba boo ko jegee ne yow da ngay bëgg gën a bay Baye Talla doog ba toog ba yàlla jàmbalaay benn nitu yàlla du ko xam ñu ne ko tey jii am nañu ci xol bu zaman bi yor cëru gaa yi di ubbi boo fa demee gis ko waaye li nga fekk Baye Talla xam waaye bëgg ko ne Baye Talla ñu tax dama jeex te waa ji waxu ko waa ji waxu ko mooy xanaa da nga jeex nga ñëw mu ne ko lu teew ko ne ko takk ma ko dañ ko ko dégg ba tey nga tax ma la lool gaa ñu lan la bëgg bu leen xeexee dégg waaye loolu la bokk bu leen xeexante dañuy jël yow bismillah ma ne rek bàyyi lay tax na li def na dara li jëkk na mag ñi moytu leen bu ngeen jógee nekk ci kaw kaay jël sa safa yi di dóorante ay mag mu ne dóorante mag yooyu ku ci nekk boo dóoree sa borom mag man na la gaañ ci baax wala moom mu gaañ ci baax jëkkante njaga mu daan wax gaa yi ndax ki kenn di ko coow ci jàkka ji ndax dina ko ci mbedd bi suñu xam suñu soppe suñu lépp ba ko yàlla yi def ma fekk gis nga lay wax baaxu papa na gis nga jege saa bari na koy wax dëgg mu mën a xam njëkk ndax am na suñu papa la boole woon bu sëñ bi suba teel nañ ko daal bëggoon nañ ne dëkk ci jaar bi daw ma jaar daw ñu daw jàpp kii Seydina mii Seydina Laye Mane booy fàttali kenn du yaa ngi si te yow laa jëkk wax ne bàyyi leen ñu ñaari Seydina yi parce que ñaari nit ñu la ko ba ko Seydina yi war woon daal lu ñu soxla daal ko indi ñoom ñaar ay xarit ay soppe lañu ba pare nag ñoom ñaar dañoo jaxasoo am na lu kenn mënu ko may ñaan ci barke bi moom muy toog ndax li may wax daf ma ñëw barke Doudou Laye Seny nii maam xali si sa moo wax ne ma keroog bi moo gën a àdd mu ne ma doom sama am si di ñëwee ci léegi mu ne dafa wàññi benn kaala ba teg de sa bi ci des ba la mu ne ko daal di suuf ci bopp bi ñuy leen kër gi fi xew boo ko waxee dañuy def Dakar ndax dañ lay teg année bi doo leen di def benn année ma dem def ma jël sama mun taxal bayaan mooy 9 kii moo ci nekk 9 carré bu nekkee daal da nga daal 45 soo jëlee ko tey 15 foo jël 15 la ma dugg ca mathématiquement ba maîtriser ki ñëw def la maa ngi ko loolu daal bi ñu dee ba fekk sa papa bay sa papa laa def ci réew papa laa dama fóon wax bi mu ne ma bàyyi li ngay def ne ma yaa ngi def nangam ma ñu xuj di ko xool te boobu loolu lay mu ne ma gis ne téere boobu la daal mu ne ma buñ ca d'accord laajaka ma bindaat
ne ma jàngal ni ma doy waaye man ko sama yow moom digal ndax ñu jàppale ko ci digal waaye ñoom kañ la ñuy jëm kañ la ñuy roy ah ma teg sama wax ci lii Doudou Doudou Laye Seny mbedd hôpital bu Kandé dama ànd ak man Ndjine Gueye colonel ak keneen am jéego boobu du Layene dëkk fi ci tëb mu ko solo ba defet day sant sol wax na yoon pare sol di dox ci naaj yi nekk ma def jëf li wax ngeen doon doon problème mu ne ma xoolal Doudou ñu taxaw xool Doudou yegg ñu woon ñu sex parce que ngeen booba xam nañ ne Doudou buy dox ba sex bu mu ngi am bët bu bëgg ñu taxaw Doudou sex bu mu ngi dox ba ci góor bi fekk góor daal sama ci bi nga Doudou bañ kenn góor gi réagir dafa tiit ba taxaw di xool Doudou sama yoon bi ñu ñëwee di ko waxtaane yaa jaari bay mu mag daal di wax loo wax ci sa kër gi rek topp ci mbedd bi doon sa papa doog a xalaas mu ne ko dégg nga xamul waaye Doudou maire bi la mu ne ko loxoom ku mu dóor set day isa waaye léegi nag yéen mën ngeen xalaat nag Doudou moom ñu si daan ci tuddee nii tudd fi yàlla nii lu jafe ñu am ko ci seen taw bi xalaat ngeen jege sax bu fi nga di nekk da daan jékki-jékki nga ma dama am gën xoolal sa waay ba doon waxee mu defee maam si sama borom loolu la di lii neex waaye loolu bu neexoon ngeen wax waaye ngay ah wax dëgg sa bàyyi lay neex na gis ngeen kenn nag kenn gars yi kenn yëkki kenn xool kenn te yéen mooy pour leen ma kii yéen ñii si kan fii defe naa bu dul man ñii di seen ñëw leen forme ci liggéey bi ak seen mbàkk nii ba ñu xam ne ci jéem ci des boobu bu ma ñàkk dégg fenn dégg nga ni yow dégg nga leen de ok bàyyi ko ci woykat yi maa ngi seet sama borom bi ëllëg barke maamu gaay bu ñu amee xottu gerte àjjana yàlla na bokk billahi wallahi taala saga gis nga ñi amee ñu leen 1000 francs bu ñu leen di doxee te bu ma neexee ñun moo mën a leen doxee dox bu subaa da nga leen di sax nii tey xaw ma ku leen di ñëw dina jox amul mi ngi ñu jërëjëf jërëjëf merci su mu ne dama dox ñu may waaj a jooy ba léegi dama doon def léegi ante ànd nag mu wax leen ko billahi moo xëy wa dëkk bi naan seen laa doon doy ay wet sama def dina yàlla ah sa ki jëral ko may jëral may leen ko sur wàllu ñun ñëpp dégg ngeen bu ko defee waay alhamdulilah bu ko defee bu ñu sant bi jox leen ndigal rek. waa jógoo daayira 68 de. am na loo posé woon question. maire yële. ñoom ñooy nelaw.
Muhammad